gañe na loolu jamono bi parce que Ada yëngal na fi géejawaay ba sikki sàkk di am kon Ada màgg na ci matir macha allah dañ ko koy ñaanal la gars yi daan def leel Ada def nii nii waaw yëngal na géejawaay ba confiance bareetu fa ku ko wax ku ko waxul parce que am na lu mu tudd ne diw yaa ma indiloon diw ba may def nii diw te yaa may jox lii pour ma jox ko diw waaw kon psychologiquement Ada màgg na te mu ndaxaa li ma la waxaatoon rek Ada làmb ko bëgg mais Ada bëggul làmb na ko Sénégal bàyyi xel waaw te kuy téye ji làmb la Ada nga dernier moment yu wóor yu gën ci mental ci physique ci gëm-gëm ak bëre ak ñaan waaw yor na ko de ñaanu baatin macha allah. dafa mel ni waa Dakar dañu mujj wëlbatiku carrément jox ko bopp fu mu toll na Dakar wëlbatikuwul avant waa Dakar di wëlbatiku. jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo jàmm ji info di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme si seen fi actualité lamb sport lutte tey nag ñoo ngi toog ak yaakaar naa nag le grand mën nañu wax ni analyste waaye itam chroniqueur en même temps Baye Galaye Mbaye ñu di ko nuyu Talibé Bamba nuyuwaat nañ ko bu baax a baax Baye Galaye nuyu nañ la. waa Cheikh Mountakha maa ngi lay bëggee di la wormaal di la tatagal di la jox sa wàccuwaay di nuyu nag képp ku ñuy suivre ci jàmm ji info rawatina waa diaspora bi suñu soppe yi sunu xarit yi sunu am di jàmm yi nga xamante ne ni tey bu ñu defee vidéo ñooy jënd seeni connexion toog diñ déglu ñooñu yàlla na leen yàlla fay te di ñaan suñu borom jubal kàddu yi ba mu mën a nekk njariñ ci ñun bu dëngee it ñu xam ne suñu jëmm yi xeebu yi la di bëggee nag képp kuy bëggee Galaye Talibé Bamba rek di wax ni daal yàlla na yàlla jubal kàddu yi te mu doon njariñ te it mu ndaxa damay faral di lancer lii ci lu bari ci diggante màggal ak gàmmu ginnaaw bi Serigne Touba ne nañ ko santale yàlla moom Alaaji Malick dajaleñ ca Tiwaawan ngir ñu bàyyiwaat xel suñu digganteeg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñuy ñaan suñu borom taas ci barkeem moom sangu-sang yi ndax buñ ne Seydina Muhammad rek xel yëpp day dem ci jullit ñi kon bis la bu ñuy fonk waaye suñu mbokk alkaati yi ne ci yoon bi di saytu oto yeeg seeni dawak ngir ñu sàmm suñuy bakkan ñu mën a dem ci baa ñëw ci siin nan leen di bàyyi xel ci gàmmu yi di leen berndeel yellool nañ ko di leen ber tey déparé Ndakaaru wala foo mënti déparé jëm Tiwaawan daw ak sa oto taxaw wàcceel leen bernde ngir sangu-sang yi sargal leen ñoom ci aar gi ñuy bëgg a aar lu war la suñu mbokk alkaati yi ñu ngi leen di ñaanal ñoom it ñu yokku taxawaay bi waaw di bëggee ñëpp daal di wax nit mënuñoo ñàkk tudd suñu sponsor officiel yi lu ci mel ni madame Mbaye Lama Numbe yaay papa Dammu Ndaw Baye Gilaay Mbaye suma mag suma idole bi nga xam ne yóbbuwuma Casamance di ma xeexloo mbaa may bëreloo daf ma sant liggéey bi may amee teraanga ngir mën a jariñ sama bopp ak samay mbokk kon kooku mention spéciale di ko ñaanal suñu borom dëgëral taxawaayam wéral ay cëram sàmm ko sàmm njabootam waaye ku ci mel ni express cargo bu mag bi Chine Sénégal ñoo ca mën Assane ak Yoro laa ciy tudd de la part de Katim Touré ñooñu ay jàmbaar lañu xam nga di bëggee nag képp kuy bëggee Galaye Talibé Bamba rek di nuyu taalibe seex yëpp ñu ànd rek di naase bil xàqi waaw Babacar Ndiaye bu Baye Elimane Ndiaye ñu ngi leen di siyaar ak fii nga ma fekk lu ci mel ni suñu bundu kër papa Pa Diouf alkaati suñu chef de quartier waaw di ñaan jàmm ci koñ bi ndax ci jàmm rek la ñuy yóbbu waaw yàlla na fi yàgg. jërëjëf yaakaar naa Talibé Bamba loolu am na solo Baye Galaye yaakaar naa ne tey fi ñu la fekk ci parcelle ku la xam-xam sa diggante ak Parcelles Assainies rawatina nag kër gi nga xam ne nekk Pa Diouf alkaati bi nga xam ne sax tey fii la ñuy defee jotaay bi lay chef de quartier Baye Galaye ñu ubbi nag waxtaan bi tey xam naa ne askan wi tey namm nañ la waaye yàkkam ji itam ci actualité li nga xam ne moo di làmb nga xam ko loolu macha allah tey bu ñuy ñëw tey ci diggante rek foofu laay ubbee Balla Gaye numéro 2 waaye ak ki nga xam ne moo di Ada Fass muy combat bi nga xamante ni combat bu naram enjeu la jëloon nañu Ada Fass ci boppam jox ko ki nga xamante ni moo di Sa Thiès boobu gars yi jàpp ni contrat boobu dafa taxaw mais benn moment ñu retourné ne non Balla Gaye ak ki nga xam ne moo di Ada Fass surtout nag ak actualité yi nga xam ne xaw na xew tuuti ku xam làmb xam ne dafa ànd ak coow waaye surtout nag bu fekkee ni da nga xaw a siw gis nañu benn moment ci côté Balla Gaye temps yi coow yi xaw na bëri ci moom. waaw làmb ak coow ñoo bokk ndey ak baay rawatina mbëru làmb waaye coow loolu ñuy wax ci Balla Gaye man jàpp naa ne du coow benn njuumte la bu suñu soxna def nañ ko sàng sutura xam ni luy defar sax la ci jublu woon amaana man damay bëgg toujours mu taxa suñu xel yi ñu koy dugal ci luy defar te bañ di xalaat lu ñaaw ndax bi yàlla suñu borom waxee ni nan dox ci yërmande ak sutura rek la ñu war waaw kenn ëpp ko yërmande ci jaam ñi yàlla nañu jubal te ñu jéggal ko xam ni it erreur la woon bu ci kenn def arme pour xeex ak moom Balla Gaye 2 nag day mbër kaamil
daa weddi tuuma biñ naan Ada ak Sa Thiès war naak warul mais nañ ma ko jox ma may ko sens bu examen bi réussir ñu xam ne war naa bëreeg roi des arènes ndax bëreeg ancien roi des arènes jëm ci roi des arènes day yokk Ada jom ak ngor waaye Mountakha Balla Gaye 2 fa mu tolloon di wax na ko Yékini moytu ak mag ñi mu fi fekkoon wala moroom ñi mu fi fekkoon fa la Ada toll tey waaw ndax defe naa ni jëli bi Ada daan Eumeu Sène ak état bi mu andi lu mu ci yokk war a mën a affronter Balla Gaye 2 wala Balla Gaye 2 du mbër mu nit di essayer waaye Balla Gaye amagul ndam ci kanamu xale yi waaw loolu na ko làmb bàyyi xel waaw. mais Galaye mu nekk combat bi nga xam ne nekkul combat de risque bi nga xam ne Balla dama koy wax ci côté Balla la ñuy wax quand même aussi parce que Ada dafa ne ci yoon mais Balla parce que dañu ne ci côté xale yi Balla boo métti moom xale yi moom dafa mel ne neex léegul ci xale yi waaw léegi foofu laa ne est-ce que du beneen risque boo xam ne Balla da ko yanu. waaw Balla amatul risque ci làmb ndax risque yi moo doon jël yëpp jël na ko maa fi mës a njëkk a daan Yékini maa fi arrêté woon Modou Lo kon Balla romb na risque bi mu naan Yékini ku mel ni Modou Lo yenn ci làmb ñu ngi ko doon xas naan ay warul wax ni conseil am la soxla Balla na jox leen ma ko kon Balla Gaye 2 romb na risque Ada Fass moo def risque moom mi daan Eumeu Sène ñu jox ko Balla Gaye te ñu doon xalaat roi des arènes waaye Ada bëggul làmb ko bëgg na ko nit ñi bàyyi xel waaw te Mountakha li ma la wax léegi rek fa Balla tolloon di wax nañ ko moytu fa la Ada toll waaw am na nag loo xam samay kilifa dañ ma koo tere na kon ma sañ a wax ni fii laay teg sama xaalis waaye dañ ma koo tere waaw te xale warta doon lantinoor boo xam bu ko ay mag waxee surtout mag ñu magee mu senn ko waaw. ku xool Eumeu Sène xam ku ko xam carrément ci mbapat taxaw na dëggal boppam moom Eumeu Sène ku xam Eumeu Sène digganteem ak Balla Gaye gis nañ carrément am na ñaari yoon ndam ci kaw Balla te lépp dafa génn ak bëri génn fa mbapat xeex ak moom daan ko Ada Fass ñëw ak Eumeu Sène li mu indi Eumeu mosul xalaat ku ko yeewul xaaju guddi ne ko Ada Fass dina def ne du ko gëm Ada Fass ñëw nag jéggi kooku ñëw ne damay jàkkaarloog Balla Gaye 2 moo tax ma ne foofu Balla combat boobu jarul la foowee ak di ko xalaat di ko woyofal. waaw xam nga mbapat la ñu mën a daanee mbëru mbapat te boo xoolee Balla Gaye 2 mbapat na Eumeu Sène ci mbapat la koy daanee Ada Fass ci mbapat la daanee Eumeu Sène waaye day dajeeg mbapat ci biir mbapat Ada day doomi Fass ñëw ne damay indi drapeau Fass te ba mu ko yoree ba léegi bu ko wanewul ci làmb ji mu ngi ko téye ci turam ndax foo nee làmb dugg ndakaaru tey na nga daan déggee Tapha Gueye di nga ne Ada Fass waaye nag ginnaaw bi Double Less yëlëbee ngemb li teg ko fi ba muy bëgg a fendi Balla ne du wow da koo tooyal kon Balla Gaye 2 c'est une champion waaye nag géej waaye nañ ko gunge mu xel mu dal te xam ne lu mu leen andil nag buñ ko xas ndax jox na leen lu ne Balla yaa tout Mountakha Balla tey làmb yaa tout laa ciy wax amatu ci guddi amatu ci bëccëg amatu ci ngoon amatu ci yor-yor amatu ci tàkkusaan bu war a jaaxal Balla waaye mbër la moo xamante ne nag Mountakha Balla Gaye lu mu téye mooy borom waaw doole ja ko maintenir nag lay xalaat waaye jàpp Balla Gaye 2 non lu ne la waaw non champion la ndaanaan la day bëre day xeex te du ragal Adama Koreyaay du ragal. damay ñëwaat foofu tamit ci biir géejewaay gisoon nañu contrat bi nga xam ñëpp a ngi ko doon lamb-laamee diggante roi des arènes ak Ada Fass mais par la suite ñu gis ne. combat boobu dafa mel ni lu dafa avorté ñu ñëw jox ko Balla Gaye mais loolu exactement est-ce que loolu moom naka nga jàngee li ne mel Galaye. waaw chaque jour moo ko taxawaay waa kër Ada Fass ñoo cuune signature Ada Fass la ñu gis mais ndax gis nañu bu roi des arènes waaw kon foofu roi des arènes amu fa lu ñu koy wax parce que signé wul porté wul ne combat bi laay def mun taxaa ne sañ na taxaw ne Galaye ak diw taxaw na mais est-ce que Galaye wax na ko. bu ñu gisee diw signé rek dañ naan diw a signé Ada moo signé combat bu mu xamagul ban lay bëre mais roi des arènes comme moom lañ soxla mu yor cëggal guyam mais roi des arènes mooy wax fii laa bëgg a jëm roi bi moo lay yónni te doo ci teg baat di kon Sa Thiès foofu amul lu ko nit di balaa mais. pour tëj foofu point fort yi nga xam ne Ada Fass xëy na peut-être pour décortiquer lamb ji moment bi dina teel lool point fort yi nga xamante ne mu ngi ci Ada Fass ak li nga xamante ne mu ngi ci Balla Gaye mu nekk combat boo xam ne pour def ko lecture dina compliqué parce que Ada Fass dafa ñëw mel ni dafa gën a màgg macha allah ci mature ci côté lamb. waaw gagné na loolu jamono bi parce que Ada yëngal na fi géejawaay ba sikki sàkk di am kon Ada màgg na ci mature macha allah dañ ko koy ñaanal la gars yi daan def leel Ada def nii waaw yëngal na géejawaay ba confiance bareetu fa ku ko wax ak ku ko waxul parce que am na lu mu tudd ne diw yaa ma indiloon diw ba may def nii diw te yaa may jox lii pour ma jox ko diw. waaw kon psychologiquement Ada màgg na te Mountakha li ma la waxaatoon rek Ada làmb ko bëgg mais Ada bëggul làmb na ko Sénégal bàyyi xel waaw te kuy téye ji làmb la Ada nga dernier moment yu wóor yu gën ci mental ci physique ci gëm-gëm ak bëre ak ñaan waaw yor na ko de ñaanu baatin macha allah.
dafa mel ni waa Ndakaaru dañu mujj wëlbatiku carrément jox ko bopp fu mu toll na Ndakaaru wëlbatikuwul avant waa Ndakaaru di wëlbatiku. jërëjëf Baye Galaye yaakaar naa buntu ba am na solo.